mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di baax den si Daaru Himma ak barab yi desaat yëpp rek di leen ndokkeel ci bisu mag bi tey jii nga xam ne génn nañ ko ci jàmm muy fukki fan ak juróom-ñaar ci koor doon bis boo xam ne nii bis bu am taarix la ci lislaam doon bis boo xam ne kenn dootu ko fàtte di sargal jullit yëpp rek di ñaanal ñi nga taxawoon loolee ba lislaam mën a taxaw muy jàmbar yooyee yàlla doon leen ingërëm ak i maqaama yu sotti ak seen jëm yooyee faaw Sëriñ Tuubaa naan sallim ala badrin jala du jël qulubi ala sayil maqaamaati ala wa hizbi xasimi ak seen kilifa gu màgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye muy guddi goo xam ne tamit umma islami jamono ji nekk duñ ko fàtte ndax bii saay-saay ak bandi ban yooyu lañ def Palestine moom yaakaar naa ne képp kuy topp actualité wala nga xaw ci kii dara ndax actualité moom Sénégal yëpp ñu ngi ciy xam dara waaw ku nekk dégg ba nga ci tool rek waaye def nañ fa ñaawte bu bon a bon boo xam ni foo ko takk rek passé na ko waaye nag inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rek la ñuy dellu wax ndax loolu ñu yàlla wax allazina isaa sab musiba ñu ne nag inna lillahi wa inna ilayhi raji'un comme noonu la ci topp na moom salawaatu min rabbi wa rahmata ulaa'ika muhtadun yooyu nañ ñaan yàlla defal ñu loolu rek ak wala na loolu nag bi shay'in minal xawfi wal juu'i wa naqsin minal amwaali wal anfusi was samaraat lépp ay xeet natt la waaye nag yàlla mi nga xam moo ko teg te mën koo teg rek yàlla na ko teggi muy ak article yi nga xam ne dañ ko bëgg a wax mu yëpp aju ci Al Jazeera te la ci ëpp aju ci diggante Palestine ak Israël muy bokkat yooyu mbaam xuux yooyu nit ñu bon yooyu nga xam ne yées lañ ñaawteef ak bàkkaar ak bon bi ñu def biig ci ñoo xam dañoo woor ba ngoon jot di jaamu yàlla di ko sellal di ko wéetal bëgg a dundee seen ñaq dundee seen ngor ay bandi bett leen bombardé ci dinañ bombardé muy bombardé bu ñaaw ñaaw boo xam ne li nga koy dégg sa bëriwut waaw te di ni ko bii ñu ko doon topp daanaka man lii moom boo ko topp daa ñàkk ci xam dara sax bu yàlla na toog ba ci xam dara day métti te bu ci xamul dara moom daanaka mooy tane ndax lu métti ci xol la waaw moom ni ngi noonu daal ñu wut téeméeri avion lañu wax ne mën na ko téeméeri avion xam nga téeméeri avion moom te avion bu ne sëb ay tooke ay bon loolu xam nga lu ñaaw lay doon liñ bombar lañ fa faat ci ay nit ëpp na ñetti téeméer liñ blessé moom kenn xamul toll loo xam ne nii Israël moo ko def ànd ko Amérique léeg-léeg nag américains yi bu leen dee nit ñi di jënd dee ñaanal aw ay di leen dal da ngay dégg ñu yaakaar da ngaa soxla déedéet fekk ñoom ñoo bon ndax li ko waral mooy yàlla soxlaa nañ ci aw ay woo xam ne nii duruñ tal kenn ku seen bopp dafa baax ndax lii lépp ñoom wax nañ ne ànd nañ ci ak Israël te joxoon nañ ci ndigal te lii bañ ko toggee ba mu ñor yàgg na lool te ñu ngi toggee ba mu ñor ñoom ñi ngi ci ginnaaw naan dañuy def ay négociation waaw loolu lan lay jëriñ tappale kay baax kon ñu ñëw ci article yi aksara min 300 shahid palestiniyin wa hasaraati musaabin fil xaaraati al israili ala qitaa'i Gaza lépp ñetti téeméer ñoo xam ne ay martyr lañ yàlla na yàlla yéegal ca ñooñu nga xam ne faatu bis bi tey bii muy waa ahlu badrin waaw yàlla na yàlla yéegal ñooñu yërëm leen teggi leen jafe-jafe yi accord gi ak xat-xat yi ñu nekkee ndax yàlla dama ko mën a teggi waaw fa kullu maa asaabana lam yakun yuriidu an yaxrujanaa min mihaani comme ni ko suñu tuwaaree waxee noonu waaw lépp lu am rek yàlla fa kullu shay'in qad jaraa fii zaahir aw baatin min qadri rabbil qaahir loolu moom lépp yàlla waaye nag kon di sawul rek di ko ñaanaat yàlla mi moo ko teg mu teggi ko te teg leen ko ñoom ñoo ko tegaate woon ñetti téeméeri ñoo xam ne nii ay martyr lañ ak ay fukki yoo xam ne ñoo blessé ci ray roquette yi nga xam ne Israël sànni na ko ci bande Gaza armée Israël tamit déclaré na delluwaat na ci guerre bi waaw comme nañu gis ngi ay hôpital yaa ngi noonu nit ñi ku ne yaa ngi daw wut si hôpital ndax ay ñoo xam ne yàq nañ seen gët toj ko waxuñ dara ñu def ay xayma yoo xam ne xayma yi ngelaw leeg sedd beeg lépp dara doyu fa nga ñëw fekk leen dem bombardé loolu muy ñaawte foo xam ne doy na waar waaw am na benn gone boo xam ne nii bi mu gisee ne baayam daa faatu dafa daanu nga lañ xam ci xayma yi
loolu moom muy aw ñaawteef foo xam ne doy waar la bii toppaat tamit hayatu haailatil asra al israiliyiina mooy organe bi nga xam ne moo yor famille prisonniers israël yi ñun tamit wàcc nañ ci mbedd ma loolu moom bittu kenn moom nee na nax nu mos doo muun ñun dañoo soke wu daal waaw li àndal xukóoma ixtaara a taxalli xani maxtuufin gouvernement Netanyahu jëmoon day mel ne dafa tànn retiré wu ak dañ ba si ci daal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi njàppoon te it li war ci ñoom mooy ñu delluwaat ci cessez-le-feu bi waaw ndax ñu bëree ci prisonniers yi seen dund mi ci dansé waaw te it li war def mooy taxaw ci delluwaat ci essence yi bañ mën leen jàpp delluwaat ñi moo gën daal waaw nga gis nag boo demee hôpital yi lu mel ne ki mu jëmoon Nasir ak tibb yi ma complexe médical bu ñu wax Nasir ñu bëree ci famille yi ña nga fa di tàggatoo ak seen i njaboot yi nga xam ne ñoo faatu muy ci première âge deuxième âge troisième âge ak gone yeeg mag ñi ak jigéen ñi opération yi ñuy def nag pour mën a dindi ñi nga xam ne ñoo nekk ci doon décombres yi ba tey miy wéy xamaliyatul intisaal la dezalu mutawaasila ni ko Al Jazeera waxee dañu développement yi xaan Yunus ak ruq yooyu xam nga ginnaaw Madinatu Gaza xaan Yunus mooy dëkk ba fa gën a rëy waaye foofu nag xew-xew yi lépp moom fa la xewee bu dee xarakatu Hamas nag moom nee na Israël jëm respecté wut ay engagement am te it engagement yooyu nga xam ne moo la waxoon tamit dara la ciy defut te ma waxoon ko ñi nga xam ne ñoom médiateurs yi waaye xam nga li gën a métti mooy Hamas ak Palestine li gën a métti seen i mbir mooy du Israël lañ ko seqal wala Amérique doo yem ci seen i doomi ndey soomi doomi bàjjen lañ ko seqal muy Jordanie Égypte kenn mënu la ñàkk tudd nit ñi ñu dul xam la xew waaye li ko war a ñoom lañ farañ cee lool te ñoom bëgguñ dara luy naqari Israël wala Amérique di jógee baaxoo ko seen réew yi moo tax kon complice lañ moo tax nguuri adduna yi ne doon ci dara adduna jëru ko dara jëru ko yàlla xam ne loolu nga xam ne yor benn responsabilité toroxtaa ngi foofu la tàmbalee ndax loolu masuliya bu rëy ci amaamalaay nguuri adduna yi nga doon ci dara ak bëgg nguur ba mel ne daal man jaaxal na ma rek waaw nga damaa xam ne yow ay bakkan yu bëree bëri yu rot yoo xam ne yow am nga ci wàll mu leer naa mën nga ci dara wala ñàkk nga ci dara ku mel ne Abdou Fattah Saay mii nga xam ne nii leer na lañu ne bu ñu fa bàyyoon ar-Raïs as-Saïd mooy Mamadou Morsi moom mi bu ñu ko bàyyoon ba tey lii du am waaye moom mi ñu ko daaneel ba lii lépp am ci la bokk ñaata nit ñoo faatuwaat ay téeméeri te ay junni ñoo faatuwaat te loolu lépp coup d'état bi mu defoon ci Égypte moo waral loolu ndax Mamadou Morsi moom bu fa nekkoon lii du am nit ñi nag moom boo daanoo ci nguur dañ naan dafa ay erreur loolu mooy la dafa benn erreur Netanyahu nee na moom jël nañ décision daal delluwaat ci guerre bi waaw waaye nag waa Hamas nee nañu loolu Netanyahu def nag na xam ne moom daanaka peine de mort la rek ci prisonniers yooyu yi ndax moom daanaka moo leen reylu te it moom delluwaat na daal ci rey xale yi nekk Gaza te ñoom ñëpp dañuy nelaw waaw mu daal di ni ba ñu tëdd mu décidé san den lancer ay kii démb ci heure bi amut démb ay boori énergie yooyu la tàmbali waaw muy crise boo xam ne bu doy waar la te yëpp seen mbokk yi nekk foofu yor alal ju jeex wër leen ku ci ne naa maa ñi ngi ko ñaawlu ñi ngi naam di fenn dajale rek xaj li ñuy wax dara du dëgg raab yi doy waar waa Hamas nag nee na ñi woo ñaari xeet yi muy xeetu arab ak umma islami bi ñaari umma yëpp ñaari nos ñu leen woot ak gor yi nga xam ñoo nekk àdduna bi ñu wàcc ci mbedd mi pour mën a ñaawlu Israël li mu defaat nii waaw muy aw ñaawteef bu bon ki nga xam mooy porte-parole lu UNICEF nag bi nga xam ne ci bande Gaza nee na nag Israël war naa mën a taxawal immédiatement daar mboolem frappe yi muy def waaw te respecté na loi internationale yi nga xam ni ak droit de humanité na ko respecté ak droit des enfants mooy xale yooyu waaye Israël moom respecté wu dara loolu moom Israël respecté wu dara te ay wërkat lañ xam nga wallahi yàlla xam ne fi ñuy bëri gi ñaan ñi dañ leen a kii nit ñi dañ leen ëpp doole xam nga ko ëpp doole di ko jaay doole loolu moom da ngay résister rek ba keroog nga kii waaye bu joxe ñaan dañoo def erreur di ëpp leen xel yéen nit koo xam umul kàddu nit bu umul kàddu moom lu mu dese buñ la bettee yow koo xam ne laa bett Israël xamul loolu ñoom bu la bettee dala koy def amul loolu ñoom Hassan Nasrallah ñii ñëpp da leen bett da ngay wax ak ñoom ay kóolóore def li ngay def ñu xëy bett la ñoom seen yoon nekku ci ndax duñ ay nit ñu kii àll si yéen ko doon wax Abdoulaye mi bi muy saaq yi
wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaa'ika hum xaasiruun ñooñu moom saay-saay ñoom ñoo perte xaj ñoom ay duñ nit dara waaw daanaka wax ci ñoom sax doo ko mën da ngay mujj bëgg a toog doo mën a toog xam nga. ana benn académiste koo xam ne nii tamit expert la ci wàllu affaire Israël yi Mouhamed Moustapha nee na natt ñëw ci jëmam yitte woowul dossier personnel yi waaw dossier personnel moom ko li muy sàkku rek mooy affaire yi politique moo ko ñor ak def ko benn jumtukaay boo xam ne nii daal moom pression yooyu noonu la ko jëfandikoo ndax li ko waral mooy xam nga gouvernement bi dafa jëm ci ay yëf yi fan ndax benn xafir saay-saay bon boobu fi ni neen di desewaat ci gouvernement bi ndax moom loolu benn sart doon la tegoon ndax nee na buñ delluwaatee xeeb moom dana bokkaat ci gouvernement bi ñu dégluwoon nag moom du ci bokk kon kooku nit ku bon la nit ku bon a bon la ku bon a bon la kooku yées waaw koo xam ne foo déggee ñu ne def nañ aw ay rek nga kontaan waaye baax na dëgg yàlla ndax yàlla moom yàkkamtiwut waaw waa Hamas moo tax ñu ngi tàggee ay dirigeants yu bëri ci bande Gaza waaw seen ay kilifa yu bëri yoo xam ni ñu bëri ci jihaad islamique lañ bokk muy ay kilifa ñoo xam ay yoroon nañ ndooma tànk Israël bett leen yongu leen ixtiyaal leen loolu ñoom waa Hamas ñu ngi koy condamné di ko ñaawlu bu baax a baax waaw boo gisee xayma yi dawlaq yi ni ko Israël def ni mu ko yàqtee da ngay waaru sax waaw da ngay waaru téeméeri ab yoo xam ne loolu du caaxaan waaw boo xoolee da ngay waaru daal da ngay waaru waaw leen waar ñu ngi ñaan yàlla bu baax di fàttali ko waat jàmbaar islam jooju nga xam ne aw turam boo ko waxee képp sa xol féex sa aw turam foo tuddee aw turam rek muy ñoom ñooñu nga xam ne ñoo jàmbaar ahlu badri yooyu tam ci ay benn saxaaba yoo xam seen turam foo ko tuddee yow sa xol da yëg ne tudd nga jàmbaar muy lu mel ne Xaalid ibn Walid moom nga xam ni tamit fukki fan juróom-ñett ci weeru koor ci 1921 ci la fi bàyyee ko woon Xaalid ibn Walid ci gàddaay gi fukki fan juróom-ñett kon fi ñu dugg nañ fukki fan juróom-ñett muy jàmbaar islam joo xam ne nii moom la ñuy wax sayfullahi maslul moom jàmbaar la joo xam ne moom ak jàmbaaram kenn xamul mel bokk ñi gën a mag ci kilifa l'islam yi te bokk ñi gën a jàmbaare ak guerre yi nga xam jiite woon na ko ci lu mel ne ki xarbu riddaak faton Iraq Saam ak yëpp waaw ay Yarmouk ak te moom xeex bu mas xeex da koo gañe moom Xaalid ibn Walid kon tamit nga fàttali ko waaw muy jàmbaar joo xam ne moom aw turam képp yàlla xam ne boo ko tuddee automatiquement da nga yëg ne moom tudd nga jàmbaar loolu moom mooy li kii waaw yàlla na ko yàlla dolli ay ngërëm ak yërmande ak Abu Ubayda Hamid ibn Jarrah waaw ñooñu moom dañuy ay jàmbaar yoo xam ne moom seen tur boo ko tuddee képp boo ko tuddee rek da nga yëg ne tudd nga jàmbaar moom sa waaw sa yaram jëm mooy ne tudd nga jàmbaar ba tey tamit ñuy ñaanal tamit Abu Hamza mii nga xam ni mooy naaji Abu Sayf ñaaw Abu Hamza mu nekk ngone ko ndaw goo xam moo yoroon kàddu jihad islamique waaw nga xam ni moom Saraya al-Quds ci la bootu xam nga xaaral ko tax Hamas ñoom ñoo ànd ak kataay bu Qassam muy branche armée boobu bu dee Saraya al-Quds nag ñoo ànd ak jihad islamique te Sayyad Naxaal jiite leen waaye Abu Hamza mii moog Abu Ubayda dajaa kii mooy kàddu fee kii mooy kàddu fii ñu doon ñoo xam ne ndeysaan dañu leen daan diglu baax moo doon saay-saay ba ni faat nañ ko waaye xarakatul jihad al islam yi nee na faat guñ ko faat moom sa yasiduna israaran xala tamasuk bi difaa xan sa bina bu xoox yi dañuy dolli képp ñu gën a nuur ci défendre suñu peuple ak défendre suñu droit dañ ciy gën a jàpp rek waaw yàlla ko yàlla doon yërmande te boole ko ahlu badri ñëpp faatoon ci ahlu badri ci bisu fukki fan juróom-ñaar doon ajuma jooju nga xam ne ajuma ju métti la woon waaw te ñoom ñëpp suñu tubaab wax ci ay ñu bëree waaw loolu moom day kii guddi gépp doon guddi goo xam ne nii bëri na liir yoo xam ne yoo nekk ay jirim ay xat-xat dal leen ay métti dal leen waaw ñu bëree nekk ay jitim waaw ngir Israël tamit bëri na ñoo xam ne leen jóge leen fee nekk nga xam jóge fee nekk waaye bu dox fenn dafay dem da nga fay jóge fi moo daal nenti fi ne ñoom daal seen xol yi moo xam nga nit yërmande ci xol buy dund lay nekk ad damirul hayy mooy conscience tranquille ci loolu dëgg ci xol buy dund la xol nag bu dee nag yow amatoo xam nga yërmande moom ci xol lay nekk waaye ñii seen xol dafa dee bu wet dafa nëb moo tax duñ dara ay xaj lañ waaw moo tax capable lañ def lépp waaw
capable lañ wañaan na xolu ba xaasiya xol boo koŋ dara ci yërmaane yàlla du ñu nekk waaye ñoom luñ gis ne bu ñu defee métti rek ndax da ko war a xol bi dund moom du am loolu du ko def saay ba ni waaw moo tax ministère des affaires étrangères bu Israël bi nee na alxamale alxaskariya fii Gaza laysat li yawmin waahid wa satastamiru xilaa ayyaam al-muqbila nee na opération yi nga xam ñu koy def nag ci bande Gaza du benn bis dong la de day continuer rek de xam nga kon kooku du nit ku baax te fi nii gis nañu koor gi day metti waaye loolu gën a visé ñoom dañoo doon bon waaw waaye nañu xam ne duma yi leen nga njëkk a duma ci duma yoo xam histoire ko fàtte day mooy bisu Badar waaw wala xam nasarakum Allaahu bi Badrin wa antum azilla te waaw yàlla nee na moom dimbale naa ci bisu Badar te booba kat ñu néew doole woon ngeen ñu ñàkkoon ay kii ngeen waaw te ci la ñu demoon ngeen ñëwaat ba bisu guddi yow Badar nag ngeen defaat lii moo tax nag bisu yàlla des leen duma waaw des leen duma ba ngeen bëgg dee xaaj ay band lañ rek bu dee saay bon bi nga xam ne mooy Ben Xafir Edmar Ben Xafir mooy wasiru am na alxawmi yi nga xam moo ko jiite woon mooy partem boobu ñoom nga xam moo ko jiite te démissionné woon déclaré ne ni moom day delluwaat officiellement ci coalition gouvernement bi waaw yoxli na xawdatoo bi saklin rasmiyin ilentilaafi raïsil hukuma coalition bi nga xam daal moom la nattu ne jiite ci lay bokk ci coalition gàcce waaw saay ba ni waaw nee na loolu li mu ngi tënk nag ginnaaw bi nga xam tàmbali nañu xeex bi opération yi daal bu ñu ko tàmbalee moom day bokk buñ bàyyee xeex moom mu génn laa ilaaha illallaah kii de wóor na yàlla bu ko yàlla jàppee dana ko noq mi bëgg a dee xaj astafurlah duma de kii daal astafurlah saay bon bi kii man wóor na yàlla xam naa ne kii daal xam naa ne koo gën a bon man xamu ko man ñi bon bëri nañ waaye ay analyse am ak ay sorte moo bon ba jigi dayoo ay daa bon waaw daa bon ba jigi dayoo bon ba borom bon sax ndax fu mu doon rek moom daal na daay gi tàkk rek daay gi daal fu muy tàkk xolam sedd gis nga bu nee di daal ci gouvernement bi ngir guerre bi tàmbalaat na xam nga kooku mooy kon ku bon a bon la ku yées la koo xam ni moom ngaa yeman réew nañoo jóg ci ay mbiram daal waaw toroxal bu ne tot rek waaw waaye yàlla moom mu daa maandu moom te yàkkamtiwut moo tax mu koy bàyyi noonu rek waaw yaman tamit ñu ngi leen di jaajëfal baax di ñaan yàlla taxaw leen waaw bi nasrillah yéen sur man saa googu yi nga xam ne wax na ko yàlla ne ko defal waaw ndimbal yàlla loo xam daal di dimbale ku neex daal yàlla ne ko defal ndax seen taxawaay day am na solo lool waaw loolu yi seen taxawaay boobu de ñoom ku la xam ne ne yaman de bu fekkoon ñoo farañ ceeru ak Palestine day ba tey moom doom neex day am waaye ñoom farañ ceeru ñoom réew yi leen farañ ceeru te mënuñ leen may fuñ jaar dem xeexi ah 2000 kilomètres yu teg nga mën faa jógee def loo xam lu am impact la loolu lu ñu sérieux la lu ñu encouragé lu ñu ñaan yàlla dimbali leen la waaw ndax ay réew arab fi wër leen doon dañuy wax nii rek suñu xol jeex waaye teew ñoom lii mooy seen aada lii mooy seen aada ñaan yàlla defal leen dimbal baax a baax waaye man ci li nga xam ñu koy def muy ay taxarukaat ak ay xamaliyaat yoo xam ne nii yoo am solo la. bu dee ministre des affaires étrangères bu Qatar nekk premier ministre ba nee na bëgg na daal adduna bi daal état yi jóg daar pour mën a forcer Israël mu mën a wéyal cessez-le-feu bi nga xam ne lu nekkoon tey respecté ay engagement tey delluwaat ci négociation yi waaw nu taalibu bi taxarrukin dawliyin fawriyin wa xaasimin li ijbaari Israël xalaatan fi waqfin fawriyin li ilaaqi naar wal iltisaam bi ittifaq wal awda ila mufaadaat loolu na ko waxee kon yàlla kii bu dee nag système défense aérien bu kii bi bu Israël bi nee na intercepté na missile balistique yi nga xam ne mën da ko sànni day kàcc waaw loolu wax dëgg de ndax ñoom yaasar yi laa gën a nga xam te nee na Nefatim goo nga xam ne mooy bombardé précisé na baax def na fa lu forox te loolu ay wax laa gën a gëm ñoom waxi saay ba nii waaw loolu mooy kii Netanyahu tamit nee na sana waasilu alxarba xataa taxriiri kulli muxtatafin wala qadaa ala Hamas wa damaana laa tusakkila Gaza taxdiidan li Israël nee na dañuy wéy ci guerre bi ba keroog ñuy libéré mboolem prisonniers yi
ak faagaagal Hamas ak garantie goo xam ne day leer nañu ne moom benn menace daal dootu amati ci bande Gaza di menacer Israël saay bon loolu mënoo ko am waaw te ñu ne loolu ñu bëgg noonu amul lenn ñu mën tee def ba atteindre suñu objectif laa sa yamna'una min tahqiqi ahdafi harbi ala Gaza saay bon bi yàlla na yàlla toroxal waaw nga gisaa Israël tamit saay gi muy def ci Syrie moo tax affaire étranger bu Syrie moo damuy condamné ci condamnation bu taratar roquette yi nga xam ne Israël sànni na ko fa ba lu bëri yàq fa ci Darha am ko faatu ay citoyens syriens am ñu fa blessé lu toll 19 personnes te it muy acte boo xam ni vandalisme la acte boo xam ni agression la alhamdulilah alxudwaani wala alhamdulilah alxaasim lépp ak caay-caay la te it loolu ab campagne la ba Israël mi ngi koy lancé waaye fi nii Ahmad Sarr du ngeen ko dégg mu wax ci loolu dara day wax nii rek coow nii moom daal di wax mooy waa réewam daal amul problème waaye daal Israël ba la fay def moom ci caay-caay te dégg ko fenn nga xam ne yow bu dee Syrie nga xam ne yow mën a wax ne lii la yow gouvernement bi ne waxuñu la dara waaye moom mooy koo xam ni moom lu ko neex def xam naa ne moom man daal man de wax yàlla xam naa yàlla de moom moo sañ nag yàlla daal boo demee ba jaag sax danaan yàlla daal moom ndax na amaan na réew wala man am na daal man su ma yoroon boobu man dinaa seen waju jigéen bu yàgg loolu bu yàgg sax kat waaw faat naa leen bu yàgg waaw loolu nag nee na waa Syrie nañ loolu violation droit international la tey menace directe la ci conseil régional boobu am foofu noonu menace la ci ñoom waaw saay bon boote mooy Netanyahu nee li xew Gaza du dara lu du ab tàmbali de maa xadasa fi Gaza laysa illa bidaaya ne ab tàmbali rek la de ndax négociation mënut a am mukk dara ci ron aw sawara wu tàng jër rek yàlla na yàlla toroxal waaye baax na boo jàkkaarloo yàlla da nga xam yàlla moom yàkkamtiwut waaw laa yax su wax ne misqaalu sarratin fi samaawaati wala fil ardi dara rëcc ko dara rëcc ko waaw yàlla dara rëcc ko de te mi ngi ko gis de waaw mi ngi gis de dara du ëmb ko Union européenne nag nee na ñoom saay-saay bu nga xam ne ay complices lañ lépp lu xew ci àddina bi seen yoon ci yàlla na yàlla toroxal ñoom kilifa yëpp nee na ñuy exprimer suñu njàqare ci yàqu goo xam ne nii cessez-le-feu bi yàq na ko tey ñi condamné tamit civil yi nga xam ne dañ leen a faat te ay gone bokk ca ci bombardement yoo xam Israël mi ko def te ñuy woo Israël pour mu bàyyi ak mu arrêté opération militaire yi muy def tey ñu ngi ñaax daal mboolem wàll yi nga xam ne yëf yi concerné leen daal ñu matal engagement yi ñu jëloon daal te yëpp tegoon ci loi humanité internationale saay-saay yu bon yi ñu waxuñ fi dara fi lii jeex na fi ni wax ji bi ñu ko waxee phrase bi jeex na amatuñ benn taxawaay bu dul nag jël ay ngànnaay di ko toog Israël mu def li muy def waaye nag yàlla toroxal Donald Trump ak ñu àndal ñëpp rek waaw bàyyi bu guddi jot ci weeru koor ñu ubbi ay sawara bu méttee ay téeméer ñàkk seen bakkan ñëpp ci noonu doon ay gone ak i jigéen ak i mag muy ay roquettes yu méttee yu violence yu vandalisme waaw nga xam mboolem bande Gaza te bett lool kon loolu lu ñaaw la kon loolu moom mooy ñaaw Hamas tamit nee na ñi woo mboolem umma arabiya islami bi ñu wéyal ak seen xeex bi ñu xeex ak ñaawlu gi ñu ñaawlu Netanyahu agression bi ci bande Gaza waaw ak ñi woo mboolem umma islam bi ak mboolem góor yi nekk l'islam bi ñu participer ci gaw ambassade Israël ne ñi ci àddina bi ak ambassade Amérique yi waaw loolu dafa am xam nga yoolaa li ma la gis nga umma islami bi jëm fa ñu nekk ñu wane ne kat anduñ ca day waral yëngu fu yëngu nekk ci àddina da ngay tiit waaye bu ñu nee patt nag da ngay ndax yow am na réew yoo xam fii yow ñu ngi faa fisal seen wax ñu bon ñu soxla ñu mun ko faa wane ndax li ko war da ngay yaakaar boo ko defee ngay dee moo tax waaye lii fi métti na lool yàlla taxawu leen génn leen ci xat-xat yooyu maa ngi jégalu ci article yooyu xam naa daa xaw a bëri te mel na ne audio baa nga xam léegi tax mën na ñaar fukki minute yu teg waaw yàlla woyofal xat-xat yooyu suñu mbokk yooyu nekk yàlla teggil leen ko moom mi ne ko teg te moom rek moo ci mën dara ndax nag laa hawla wala quwwa illa billah di ñaan yàlla suñu mbokk julli yooyee yàlla teggil leen xat-xat yi nekk ci barke waa ahlu badrin ci barke rasulullah sallallahu alayhi wa sallam barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam liggéeyal na boroomam ci bis bi liggéey boo xam ne nii dayo bi moom kenn xamul toll waaw
mu daal ifi daal mu métti na lool ñaan nag moom dana jeexital ñaan day jeexital bu baax a baax a baax a baax waaw ñaan day jeexital bu baax a baax a baax a baax kon nag ñun li ci ñëpp man de mooy ñaan rek ñaan képp la ci waay man moo ci dara ak di ko naqatu sa xol waaw naqatu sa xol daal bis boobu yi nga xam ne daal yàlla bisum njëggal la ci képp ko téye woon mooy xeex boobu yi mooy yow bi xada xawara sunu man xat xadara kitaalahu rabbul wara kabiratan kalama mi bàkkaar yi mag yaak bàkkaar yi ndaw yëpp lay sa borom jéggale kon ñoo ñi nga xam ñoo faatu bi yàlla na yàlla yégal ci njëggal googu yi ci bis boobu ndax yow bi waaw yow man xat xawara bi sunu ba man xat xadara muy bis bu màgg a màgg yàlla na yàlla jégal ñooñu te yàlla toroxal saay-saay bon yi nga xam ne ñoom ñoo def lii waaw toroxal leen bañ a tot rek waaw allahumma salli ala sayyidina Muhammad wax daal li ma maa leen siyaaraat baax ñi ngeen gis nii nag mooy juróom-ñaari mbaam xuux yi gën a fis ci tëbër goo xam ni 7 octobre teqal na leen ak poste ba ilaay mi duñ ko takkati xanaa poste bu toroxtaange ak i duma bu yemal xeamee mu juróom-ñaar ñii te yi gën a fis nag mooy Ronin Bar ndax Ronin Bar moom daa jite woon service renseignement intérieur bu Israël muy Sabak ndax ñi ngi yaakaar ne fan yii rek dana tëb ci postoom waaw te lépp lu ko war a mooy échec gum échec ci wàllu sécurité ci 7 octobre ak Tufaan ak saa bi nga xam ne nii waa Hamas ak Israël Quds ak ñi àndal def nañ ko kon loolu moo ko nar a tëbal ndax moo natt ni yoon ñi ci ay manœuvre donte Léon Bing moom moo ko jiite woon Khalid Bouchik tamit tëb na postoom ñàkk na postoom moo jiite woon waa laaj woon ci opération yi ci armée Israël bi moom tëboon na ci 4 mars ginnaaw enquête yoo xam ni am na ne daa échec xaris si xalif bi tamit moom démissionné woon na sax waaye bu ñu démissionné poste mi ngi koy ñàkk ci weeru mars bi ñu nekk ci la bàyyi carrément waaw xaris si xalif bi mooy sem gaa bi chef d'état-major bi 21 janvier ci la démissionné woon waaye nag passation service mi ngi ko door def ci weer bii yaaroon Filkiman tamit démissionné na ci poste am moo jiite woon commandant zone sud bi ci 21 janvier ñun ñëpp daal say lañ Yoff Galani tamit noonu 5 novembre 2025 nekk wisiru défense mën a boole ci doonoon koo xam ne nii moo jiite woon guerre bi moom tamit 7 octobre moo ko ñàkk la postam yàlla na yàlla toroxal ñun ñëpp Afiros Nifa tamit démissionné ci postam moo ne commandant groupe Gassa 9 juin 2024 la ginnaaw bi mu essayé dafa démissionné ñooñu ñëpp daal 7 octobre moo la ñàkk seeni poste waaw service renseignement bi tamit ci lañ jiite woon ci wàllu opération yi ñu amal ci Israël 22 avril ci la démissionné woon waaw ñooñu ñëpp daal ay saay-saay lañ yoo xam ne ku ci ne ñàkk nga sa poste ba ilaay mi dootoo takkaat waaw xaaral kanam tuuti ndaareel ma loo ngeen gis noonu muy ab manifestation boo xam ne am ci digg capitalu Jordanie di Amman loolu nag ñi dénoncé di ñaawlu retour goo xam ne guerre bi Israël def ci bande de Gaza delluwaat nañ ci li ci mën a jàngat nag mooy réew mi nga xam ni moom royaume la mooy al mamlaka al hashimiya al orduniya waaw nga xam ne nii Abdullah Sani moo fa nekk bàyyam faatu mu toog fa jël doomam tamit te ci ginnaaw muy Ousseynou ngir moom bu faatoo wala moom problème doomam ñëw ba mel ne yow yàlla yaay fal ak folli yàlla day fekk yàlla ànd ca moom ndax li ci mën a bàyyi xel na mooy Jordanie ak Égypte dañoo jege Palestine lool te it ñii nga xam ñoo manifesté nii ku ci ne bu fekkoon autorité bàyyi nañ leen Israël fa lañ jëm loolu mooy leer te Israël dootu ci mën dara bu dee Égypte gi tamit Abdou Fattah saay ma fa nekk tamit na xam ne ñam wuutu ñoo ko ëpp doole fuuf dàq ko politique Hosni Moubarak moo gën a dëgër nguur dàq ko gën ko intéressant waaw
moo gën a ñor junni yoon dossier jaar ci loxo Ousmane Bara moom mënu ko lijjanti waaw léegi nag ci misaal mooy moom yi nga xam ne nguuram googu bu yàlla foqati ko lay def naxsu mooy loo xam ne dañ ko noccee ci yow fa force lay doon naxsu mooy loo xam ne nii du bokkut a gis bu bokkut a jël bu naxsu mooy loo xam ne biñ koy def ci yow liñ ko defee ci yow niixu la waaw mooy naxsu ruu ak ruu buñ koy jël dañ koy nocc mooy foqati ko ci yow ndax boo ko joxe nguur te buñ koy jël ci dañ koy naxsu duñu wax daf la duñu wax gis bu duñu wax jël bu ndax li ci mën naa tey ak rif waaye naxsu nag mooy loo xam ne dañ koy foqati waaw moo tax baat boobu sax ci lañ jëlee ak nisaaat mooy conflit yi am xëccoo lay doon force lay àndal moom nag moo tax yàlla buy nocc nguur tension lay wax tension da koy foqati moom Ousmane Bara ak saay-saay boobu noonu astafurlaa sa kii laay wax Abdou Fatah saay-saay boobu ndax ne nguuram gi dañ koy nocc foqati ko dañ ko def moom na bàyyi xel loolu moom Mamalik yi tamit mooy mamlaka bii moom la ko Hachimi bii tamit bu ñuy jël nguur gi dañ koy foqati duñ ko bàyyi noonu ñu ko yor nu mu neexee Saddam Hussein moo leen ëppoon doole Abdullah Salih ba nekkoon yow moo leen ëpp doole daxal ne politique waaw te réew nguuram bi muy daanu mënu ci dara Ben Ali ba ci Tunisie bi muy coup d'état Habib Bourguiba te bi mu demee li ki dàq sàcc or mooy daanaka Ben Ali la bi mu demee Arabie Saoudite yóbbu fa or am fa appartement yu baax am fa lu jeex waaye teewul dafa nekk di crise ngir li ko war nguur la tàmm te bu nguuram di daanu moom mënu ci dara kon Abdou Fatah saay-saay mi na dellu si waat xelam yaa ngi dégg dimbali ay mbokkam al-mamlaka al-hashimiyya al-urduniyya bi nga xam Abdullah Thani moo fa nekk tamit nañ bàyyi xel loolu te moom li ci mën a gën a bàyyi xel mooy moom réew mii lii fi am nii mënta am Qatar mënta am Imaaraat ndax loolu ay royaume lañ daanaka rawatina bu dee Qatar sax waaye moom mii nag réew mii ñàkk na fexe na ba ay xeeti manifestation yi dafay am te bu fa péranta am wala leen di fa am ci xëy arabi bi amoon bu amaatee foofu nguur bi dana daanu te duñu mën dara waaw nañ bàyyi nañ dellu seen xel xam ne li ñuy def nii dara àddina juru ko man waxuma la jàppale leen sax waaye yow nga nëtër ci fii bañ a kii waaye yow au lieu que yow ñoom Sorodani yi moom Abdullah ñooñu moom ay américain 100% lañ waaw 100% lañ moom dafa bëgg Amérique yooyu waaw waaye bàyyi leen rek yàlla dina nocc seen nguur nguur moom kenn du ko jës bu kenn du ko jël bu dañ koy nason ndax nason mooy loo xam bu ko dañ koy forcer day ànd ak force moo tax ba xeet yëpp day kii waaw bi Sëñ Tuubaa bi wax naan nazaa lil islam hinda xurbati loolu du doon ak bi ref xit amu ca combat la nuzi'a lil islam waaw nuzi'a li nuurul lisaan wal kitaab sallallahu alayhi wa sallam nuzi'a li nuurul lisaan wal kitaab bi nga wax nason la jël waaw kon ñoom ñooñu nañ dellusiwaat seen xel waaw nañ dellusiwaat seen xel seen nguur yi bu ko yàlla nocci du ko naan dànk du ko xalxu de du ko xal du ko salbu yëpp ay xeeti dindi la waaye nasu nag moom dafa metti waaw wana sax naa maa fi dara muy ngir leen waaw ndax yooyu yëpp loolu li fi ay kii leen nasul xadaawa yëpp ay baat yooyu kii la nañ xam ne kon foofu la yàlla jëfandikoo seen ci nguur potentiel mu ko lay wax seen nguur yooyu noonu nañ bàyyi ñii seen mbokk yi dimbali leen te yàlla tax waaw yàlla na yàlla toroxal ñoom ñëpp xeeti buur yi nekk foofu yëpp waaw doy na waar. waaw daara Al Himma ko ngeen gis foofu ngeen gis noonu mooy site bi nga xam ne fi ne assassiné Abou Hamza mi nga xam moo nekkoon porte-parole lu Salah El Qudsou te moog Abou Hubayda dañu xaw a nuróonu kàddu lool moo ngeen gis noonu muy gone nag du gone nga xam moom 30 ans sax daanaka bu dee am na ko li ci tege bëriwul kon foofu yi ngeen gis barab boobu fi lañ ko assassiné moom Abou Hamza ginnaaw bombardement yi nga xam Israël def na ko moom mu faatu nekk sahid moog famille am comme ni ko source locale yi waxee waaw muy ay yàq-yàq yoo xam ni xam nga Israël moom dañoo baaxoo bu ñuy def ak ñaawteef dañ koy def baax ni moom mucc ci day yëfe waaye du jàng ne biñ koy def ñoom mën nañoo xam la ci résultat bi ñoom koy dañoo yaakaar ne foofu la dañuy def ci li ñuy def liñ leen waxal ci lu bëri sax muñ ci dara dañuy kàcc waxuñ dëgg dara day xew ba noppi ay Yaasin waar bi mu faatoo xamuñu woon ne faatu na faat na ba noppi ñu xamuñu woon ne faatu na lu bëri nit day faatu waaye dañ ko xam dara lañ xam dañuy kàcc waxuñ dëgg xaj. waaw daara Al Himma maa ngi leen di ziaraat baax di saare waa groupe information As-Samadiyya ak mucc ak jëriñoo daara Xarafa ak info xabaar yëpp daara yi ñu baax dugal
ñaan rek ñuy jëlaat suñu ngànnaay rek ngànnaay yi ñu ron ama am ñu ko wér ñoo wéruñ ko woon waaye nag nañ ko jëlaat rek adduhaa silaahul mu'min te ñaan moom baax na fa ne na waaye gën nañ ko yaakaar ci koor waaw ndax mooy ngànnaay yi de waaw kon naa ngànnaay nañ ko jëlaat rek bu mu laal suuf mukk Amérique ak ñi àndal ñëpp daal yàlla alal leen toroxal leen bañ a tot waaye waa ji ngeen gis nii nag kii moom daa ngeen defal ko ay dog ci koor gii mooy saay-saay bon bi kii nit ku bon la koo xam ni bon gi foo ko takk moom romb na ko moom mosuma gis ku bon na moom nat ni mi li bon bon sax yaakaar naa kii gën a yées autorité israélien yi ñu wax nañ ci radiodiffusion bu Israël bi ne daan ne gouvernement bi accepté na daal ci nomination boo xam nommé nañ ko Ben Khafir mu nekk ministère bi nga xam mooy ministère de la sécurité nationale ministère de la sécurité nationale waaw malgré nag ki nga xam mooy conseil juridique bu Netanyahu da ko opposé d'accord ci mooy Almatasar al-Qanuniya ki nga xam mooy conseil juridique bi ndax moom dafa démissionné woon ca ginnaaw ci jamono essence yi te la taxoon mu démissionné kat mooy jàmm jee tax mu démissionné moom daal fekkee ay wi daal muy tàkk moom nangu na ne moom mën naa bokk ci gouvernement bi ay wi waaw te keroog bi mu démissionné la mu njëkk a def rek di am fierté bu baax a baax ci ngànnaay yi nga xam distribué na ko ci israéliens yi pour ñoom ñu mën a nga armé wu def tasallo nga xam ne ay junni ngànnaay joxe na ko moom loola fierté la ci moom ci dir bi mu yore ministère boobu xam nga kon kooku kii ku bon la waaw léegi nag daa ngi tàkkaat na moom na naa jël pétrole daal ci xëpp loolu daal moo tax mu nangu ci dugaat doon Netanyahu li muy def nii du def ko coobareem ndax ixtilaafam bi mooy coalition boobu dafa am na ay jafe-jafe te am na ay budget yu ñu war a woote yoo xam ne nii poids bi mu war a laaj pour mën ko woote tamit day laaj kii bokk te ay affaire politique daa mag ca ak affaire loi waaye kon daa saay bon bi daal na ngeen xam ne ñëwaat na waaye nit ku bon la ndax moom génn fa ay propositions yu doy waar ni mu waxee mooy bande de Gaza moom bombe atomique lañ fa dóor mu jeex tàkk mu raaf moom génn wax na ko ba tàyyi menacé na fi Turquie menacé na fi Jordanie te moom li mu yor daa xiitu ministère de l'intérieur la ndax sécurité nationale moom ku ko yor daa ministère de l'intérieur la waaw nga xam li mu mën ci mbon ak caay-caay mi ngi koy def léegi nag jullit bu ko dégg bu ne nag yow li ci sa warugar rek moo nga jël sa kurus la nga mën lu néew la ci ñaan te jëfewut te neen la mooy sa ngànnaay jël ko nga def ko ñun nangam taan comme mu dem ci xaj waaw ku bon a bon a ngi nii ku bon a bon te yées ku yées a ngi nii Ben Khafir Ben Khafir tudd ngeen xam ko te am na ñoo xam ne gars yi fii xanaa maa man yéen ñu xanaa yërun kurus mënuñ dara man dama mënta ñaan waaye soo mënoon ñaan ba tey waaw soo mënoon ñaan ngeen xam def naa nangam daan kon bu yàgg sax soo mënta ñaan waaye soo mënoon ñaan nga xam waaw soo mënoon ñaan de def naa ko lu bon a bon xaj bii ku bon a bon daal mi ngi nii daal nañu xam borom këram gii ku bon a bon la ba jàmm moom nee na jàmm mu soxlawu ko bi ay bi tàkkaate ñëwaat na bokk kenn mësu gis loolu rek yal na yàlla toroxal ko rek. Daara Alima maa leen siyaarwaat baax di siyaarwaat groupe yi nga xam ne fii ñu xibaar yi dugg moom day di delluwaat ci yàlla di ko ñaanaat ci yërmandeem jiyaata ji ak xeet li mu baaxoo xeet li aji ñaan ji rawatina ci weeru màgg wi nam xeetle woon waa ahlu badri ci bis bii yàlla na xeetle suñ mbokk yi nekk fee day dund goo xam ne nii gu doy waar la ànd ko nit ñi gën a yées muy xeet wi gën a yées yi nga xam ne moom seen mbon doonu loo xam dañ koy làmb wala di ko lam-laamee booy dox di ko gis waaw muy Israël boo gisee ndaw si nga xam ni moom jaaxle gi dafa métti waaw dana war lool gis nga ko nag vidéo boobu ngeen gis ma di ko dugal noonu nga xam ne moom daawam daa faatu te daa wooroon nee na waaw daa woor te xaddut waaw nga xam ne moom daanaka ñebe dong loolu lekk waaw bu ngeen gisee da ngeen xam ne loolu dana war lool nee sama doom yëpp faatu nañ te ñoo xiifoon xiif te maa ngi giñ ci yàlla ne amuñu woon dara amuñu woon leen lu ñu xaddee amuñu woon lu ñu xaddee ñoom sama doom yooyu
waaw ndax sama doom jooju yi nga xam ne moo faatu jigéen nekk jigéen te xadd sa defu ko xadd maa ngi ji yàlla ne sama doom jooju moom xaddut loolu la ndaw soos di wax nga xam ne gisul muy dajjatu noonu waaw te it xasbunallaahu wa ni'mal wakiil googu nga xam ne dañ ko baaxoo wax muy baat bu am solo sama doom yi xiif ñu xiif ak jafe-jafe ñu am ba ñàkk a lekk ñoom ñëpp faatu nañ nekk ay soxadaaw samay doom ak sama jëkkër ak ñëpp faatu nañ kooku xam nga kon dugg na ci ay détails te nee na bi ñuy faatu man dama doon nelaw waa naa naay ma ndax damaa xëy rek fekk samay doom ak sama soxna sama jëkkër ñëpp faatu waa naa naay ma waxee ne ma asbaatu wajatu awlaadi wa zawji mayitina xam nga loolu te moom yi donc moom dañ ko caméra nii ngir def saxaada ci li ñuy wax waaye ñi mel ne moom bëri nañ lool waaw muy loo xam ne nag yàlla rek moo ci mën dara ndax moom moo ko kii waaw muy benn fële si jigéen boo xam ne nii ndeysaan dañoo bombardé seen kër ci Khan Yunus ci siddu bande Gaza muy fajar gii waaye ñoom de bu ñu xamoon dëgg-dëgg dañu xam bis bii de wuñ ci woon dañoo bàyyi beneen bis waaye bis bi ñu dàkk muy bis bu màgg a màgg ci lislaam doon yow Badrin wa Nasar loolu de doy na waar yàlla defal leen toofeex rek. waaw daara alhimma loo ngeen gisaat ba tey déclaration bi nga xam ne Yaman def na ko ci xam nga jamono géej gi tàng na jërë seen diggante Amérique Yaman li mu daan def sa daan def benn déclaration waaye démb tey def na ñeent daanaka déclaration bii nga xam ne bayaanul quwaat al musallaha al yamaniya bi sha'ni tanfiisi hamaliya askariya nawhiya istahdafat xaamilat taayira al américain USS Harry Truman muy 4e fois boo xam ne nii Yaman bii def déclaration boo xam ne aju na ci amal guñ amal exécution ci wàllu opération militaire yoo xam ne am qualité la yoo xam wiise na port d'avion bi ma wax USS Harry Truman 4e fois ci biir 72 heures ñetti fan yi ne def nañ ko ci waaw ci nord mer Rouge wiise nañ ko nag limu ay missile yoo xam ne nii yoo am qualité la yoo xam wiise na kii boobu noonu ci biir 4 heures yi ci 72 heures yi ak xeeti jumtukaayu guerre yoo nga xam ne ay ennemis lañ comme ne ñoom essegal nañ attaque boobu nga xam ne ñekkoon nañ di ko préparé ko bëggoon ko defee man doon na mi am ci 19 mars bi ndax duggoon 19 mars kon Yaman am na information wan ne USS Harry Truman boobu port d'avion boobu mi ngi doon waajal amal préparation ci ay attaque pour bëgg a attaquer Yaman léegi nag information yooyu nag mooy li nga xam ne moo tax Amérique déclaration bi njëkk def rek danaa Iran moo leen ko wax ndax diggante Yaman ak golfe de Inde nu mu tudd sax océan Inde daanaka ay junni kilomètres la te teewul Yaman dafay am information loolu nag américains yi loolu moo leen jaaxal lool waaw te Yaman nee na moom miy fedd li ne noonu gi nga xam ne mi ngi koy def ak Israël ak Angleterre di ko def ci Yaman ak Palestine loolu moom du wane wëlbati mukk seen résistance bi ñuy def déedéet force daa ñu leen war dañ ko def ci wàllu diina ak ci wàllu moral tahdiyatu waajibaati ad-diiniyya wal axlaaqiyya mënut a ñàkk force ñu def ko kon loolu doon lu am solo ndax dafa am loo xam ne dafa dana war devoir la boo xam ne dana war ñu war ko def ci wàllu diina ak ci wàllu moral ak humanité ci peuple palestinien al waajibaat ad-diiniyya wal axlaaqiyya wal insaaniyya loolu moom waajiba la joo xam ni dañ ko war ci seen digganteeg yooyu kon opération yooyu nga xam ne nga def nag ñoom ñu ko bëggee nañ ca dem moom ñu ci mën a desee waaw kon loolu te fi ñu ko añ mooy maalam yatawaqqaf al-udwaan al-wahshi ala Gaza fii ak Israël daal arrêté wu daal agression njaay àll yi muy def ci bande Gaza ñoom nañ xam ne li ñuy def ñoom la ñu ci digal kenn ñoom ñi ngi ci li ñu war def muy taxawaay yu am solo waaw yàlla na yàlla dimbale bu baax a baax ndax day li ñu defee ko nii ak ni ñu néewee doole day bu ko seen réew yooyu leen dendal doon ko def de ndax Yaman dafa sori Israël dafa sori Palestine lool waaw 2000 et quelques yu teg ci ay kilomètres bu dee ay sordone yooyu nga xam ne moom daanaka ñoom ñoo fa taqaloo ay Égypte te ñoom paaka sax ñu muñ ko génne joxoñ ko Israël waaw saay-saay yu bëri baax na te ñoom Yaman li mu wax dafa leer dañoo gis ne ay moment ci wàllu militaire ñi gis yoo ak noonu ñoo kii dañ ko observé lu mel noonu xam-xam yooyu nag fuñ ko mën a xamee te loolu sax su ma ko wax ma ne leen gis nga gaay
doole yee tolloowul rek waaye ñi jàmbaar ay jàmbaar lañ. Hamas mi Israël def na infiltration bu man pour mën a xam ci fan la ñuy jokkoo di mën a coordonné def tan ci seen liggéey waaye dara baaw bi fasal waaw li ñuy jokkoo muñ ko xam. Yaman gi tamit renseignement yi fi ñu ko jëlee moo tax ñaari fan ñett dañu ne Iran am nañu ne woon sax Russie lañ jox seen satellite yi li leen mën ne kat Amérique mi def nangam waaye li ma soxla daal ay jàmbaar lañ yoo xam daal yàlla na yàlla taxaw dëgër leen baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngeen nuyu kër Maam Sadio yëpp yow mi laa nuyu bu baax ñu ngeen nuyu Mame Pathé Cheikh ñu ngi ko nuyu bu baax ñu ngeen nuyu Seydina Aliou Modou Yacine ñu ngi ko nuyu bu baax Oustaz Habib Matala ambassade ñu ngi ko nuyu bu baax Ibrahima Daga Massamba Diop Touba ñu ngi ko nuyu bëri bëri Ibrahima Ndiaye ñu ngi ko nuyu bu baax ñu ngeen nuyu képp ku ne si groupe bi sant gërëm ñëpp rafetlu kàddu bi jaar yëpp waa Diop waaw Israël de li mu bëgg moo ko Amérique danañ ko am de def Gaza doom nangu dëkk ba def Yaman doom nangu dëkk ba def ko Syria loolu Diop bul am sikk sàkk ndax Israël xeex bi daf ci dugg ba pare wéetut ay mbokkam ñu ngi ko jàppale Yaman dugg ci xeex bi ay mbokkam jàppale Israël kon Israël li mu bëgg pour mu am ko moo gën a yomb fu Hamas li mu bëgg mu am ko ndax soo xoolee yàgg na la ko man na arab yi seen ndaje yi yëpp yàq xaalis la am benn njëriñ ndaje moo xam ne naka ngaa daje di fexe waxtaan naka nga defaree Gaza balaa nga defee Gaza day fekk Gaza xeex ba jeex ba li jiitu dañ ko bàyyi fexe waxtaan nañ def ba xeex ba jeex defuñ ko de ñu ni ñi nga dajee place di waxtaan ni nga fexe ba defee Gaza naka nga defaree Gaza dëkk bu xeex bu nekk jeexul naka nga ko defaree arab yi seen ndaje yëpp amul benn bu si jur njëriñ amul benn boo xam ne jur na njëriñ man gis ma ko man saara arab yi seen ndaje yëpp jurul njëriñ man yaakaar naa ndaje ni yëpp pour fexe nu ñu defaree Gaza fexewoon xeex bi jeex moo ko gën xeex bi ni moo jeexee ñaari mbir la yow fekkee amaloo doole ji nga xeexee Israël pour mu bàyyi Palestine waaye am nga doole pour jëflante ak Israël bi nga jëflante ma nga ba ko kañ jëflante loolu forcé su la neexee nga ne Israël man nag maa ngi ñëwoon jëflante benn da ngay bàyyi Palestine moom jàmm mënoo ko maa doon jëflante nangu suma ambassade jël sa ambassade delloo la ko arab yëpp booy kor ko loolu rek day néewal Israël doole arab yi danguñu def loolu tey arab yi boo leen xoolee seen pexe yëpp mooy Iran na daanu ci suuf pexe moom la arab yëpp di fexe ndax arab yi dañ bokk benn gëm-gëm ci Iran mooy Iran ay terroristes ñoo fa nekk ay bandits fa nekk ñu bon fa nekk te gëm it ne moo boot Yaman noonu lañ mel moo boot Hezbollah noonu lañ mel ñoom arab yëpp dañu ànd dëppoo ci loolu gëm-gëm boobu moo ne seen bopp yi moo tax duñu mos a ànd ak Iran li ñuy ànd mooy Israël la ñu ànd always ñu ngi ànd Israël fu mu ne arab yi balaa ñoo kontaan tey Amérique ànd ak Israël normal Iran ba Iran tëdd ci suuf arab yi dañ génn ci mbedd mi di jubaleen loolu lañ yaakamte waaye loolu mooy seen musiba ñoom arab yi moo tax arab yi fañ jëm yàlla rek moo ko xam kenn xamu ko fañ jëm kenn xamu ko ñoom yàlla ñoom sax xamuñ ko waaw Diop ji nga Ukraine moom ñoom pare nañ Russie dina ko nangul ba ñu yàgg loolu moom leer na Ukraine moom jeex na Russie dina ko jël si ba ñu yàgg ndax Amérique lim pare def nii moo tax mu bàyyi Russie ndax Amérique xamal ne boppam ne lim bëgg a ne mënu cee nekk ànd ak xeex ak Russie kon foog mu bàyyi Russie mu def li mu bëgg a def mu dem mu jóg def li mu bëgg a def loolu la Trump wane moo tax Diop agreement yi fi jaar nii moo tax man am boo xam ne d'accord naa ci donte bëgg naa Palestine nokki donte bëgg naa Palestine am jàmm waaye am boo xam ne man d'accord naa ci yàgg na la wax man la naan fekk daal kenn du jubóog moom ci dara koo xam ne li nga agreement du ko def loo ci agreement bi ak lu mu baax ci Palestine ak lu Palestine lu li ñu bëgg Palestine am jàmm it agreement boo xam ne wóor na adduna bi yëpp ne Israël du ko sàmm
kon loo see def moo tax agrément yëpp man amul boo xam ne d'accord naa ci ba sa Beyrouth rek ba sa fële ci am amul bu ma mos a d'accord ndax xam naa ne Israël agrément bi lu mu mën a xew duñ ko sàmm kon jaru def léegi ñaata doomu aadama la Israël jot Palestine mënoo wax ñu jot ndax Palestine lépp si ñi jot dugguñ Palestine ña nga Égypte fu ne nii bu xeex bi tàkkaat naa si bu Israël xëyee ne Égypte ñi ma la joxoon delloo ma ko du ci teg baat loolu àdduna bi xam nañ ko ne bu Israël xëyee ne Égypte ñi ma la joxoon delloo ma ko du ci teg baat kon daanaka amalul Palestine benn njëriñ man de man gisuma ko man agrément bi daal njëriñ loo xam ne lii Palestine am nañ ko man gisuma ko ma ne ma gis daal mooy agrément bi daal Israël ñoo ci bénéfice Israël ñoo ci am njëriñ ndax Israël lépp loo xam ne seen nit ñu jot yëpp ña nga Israël dund seen njaboot gi nekk seen bi kër yi nekk seen mbokk yi digg seen mbokk yi boo xoolee Israël lim bàyyi bu dee junne la juróom-ñaar fukk bi yëpp ña nga Égypte cay kaso amul kenn ku ci xëy mën dox si soxla yi ndax koo ci bàyyi mu xëy dox si soxla mu ñibbi soo gisee ñañ bàyyee kenn mënta ñibbi Palestine loolu dafa dëggal ne ci ay kaso lañ nekk waaw moo taxoon Jóob man la Jóob Syria Basa mi ngi génn nii jar kontaan de ndax ñi jël dëkk ba nii mënuñ ko réglé amul ci ñoom koo xam ne mën na ko réglé amul ci ñoom mënuñ ko réglé lu may gën a yàq Syria fu mu ne Syria moom pare na Israël dina ko bombardé mu ca tàkk mu jël dëkk ba xamee ko saa yu ko neexee jaar fa dugg Iraq bombardé lu ko neex saa yu ko neexee jaar fa dem fu ko neex ci loolu lañ ne joxe moomu si lañ nekk moo tax ñu jël mbaam mi jiital ko nax ko mu nangu réew ma fu ne danañ ko dal ci kawam nangu lépp lu mu yor dañ ko nangu lépp bagage bi dañ ko yàq dëkk ba nekk ci loxol Israël su boobaa saa yu Israël bëggee jaar biir Syria dem ba Iraq dañ ko def maanaam Syria Israël ci fàkk lañ nekk yoon pour song Iran fàkk boobu ci lañ nekk te fàkk bi yëpp arab yi ñoo ko may arab yi ñoo nga seen jaas yi da fàkkal Israël fu moo jàpp pour dal ci kaw Iran jóob loolu muy dëgg arab yi ñoo mànkoo jël seen jaas yi di fàkk yoon boo xam ne Israël moo fay jaar bombardé Iran arab yi ñoo ko def lépp ñoom la waaye nag du këpp ci kaw keneen ku dul ñoom moo tax ñi ñaan ne képp ku ànd ak Amérique ak Israël yal na la yàlla xalak arab yi moom kenn du leen si jiitu amul ku leen si jiitu ñoom ci xalak gi man de heure bu ne maa ngi koy ñaan man daal heure bu ne maa ngi ñaan képp ku ànd ak Israël ak Amérique xawma sa xaaj ak seen yëpp ne yàlla na yàlla xalak te yooyu jiitu arab yi ñooy force ñooy number one Arabie Saoudia Qatar Dubaï Égypte dëkk yi yëpp ñu ngi taxaw tem ànd ak Israël di ko support kana xamoon ne arab yi fekkoon nañ mànkoo sax maanaam mandu ci mbir mi sax ñàkk support Israël sax Israël doo doon doole waaye arab dañ mànkoo dimbal Israël ñu ngi ko jox lu ne ci suuf léegi soo xoolee Jóob jullit ñi feebar dañ am boo xam ne feebaru xol la gëwma nag mu wér jullit ñi feebar dañ amee ndax soo xoolee yow ab jullit nga ne yow ab jullit nga gis ab yow dal ci kaw jullit da ko rey guddi ak bëccëg yow xay boo ko mënta jàppale sax nga màndu waaye mënoo ko nga jàppale yowut bi ngay dimbale ab yowut every day muy rey ab jullit nga ne yow ab jullit nga kooku feebar na mbaa nga xam ne ab jullit am wérut jullit daal bu fekkoon te dafa gis sax ñuy toroxal ab yowut sax war naa jóg dimbale ab yowut jullit laa la wax boo xam ne da nga gis ñi nga toroxal yowut ci loolu yoon yow jullit bi war ngaa jóg dimbali yowut bi ba mu am jàmm ngir lan àq diggante nit ak nit yow jullit bi nga toog xool sa mbokkam jullit ñu ngi ko toroxal guddeeg bëccëg di ko kañ lekk ak naan nga koo gis man lay mandu man la koy jàppale ndax nga jàppale yowut bi fu ma koy toroxal arab yi loolu lañ def moo tax ñu leen gën a yées ci àdduna yàlla bindu ko wallaay maa la ko wax ji Jóob jarul dégg arab yi Jóob ñoo indi xeex bi fii Jóob arab yi ñoo indi xeex bi fii arab yi ñoo toroxal Yaman arab yi ñoo ànd toroxal Hamas lépp luñ dal ci ko Hamas arab ñoo
ñoo ko koos Jóob jëng arab yi Jóob ku waxul loolu waxu dara su ma waxee nag ngeen ne naa xaajale nguur ga ak nit ñi mën loo xaajale nguur ga ak nit ñi ñooy nguur gi mooy nit ñi ndax nit ñi ñoo teg nguur gi affaire yi buur yaay moo war a jax ci adduna bi buur moo fi war a jax takk dëkk bu ne nit ñi war nañoo génn fi mbedd yi tànn kaleen neex mu amee réew ma suñ gisee ne jaarale réew mi si yoon ñu teg ko ndànk teg keneen réew bu ne war na ko mën a am arab bi tey boo dem ñaari dëkk yëpp buur lañu amee toog ba mu toog def lu la neex kon réew ma ñoo bàyyi seen nguur yi ñu def lu leen neex kon Jóob nguur mooy réew mi nguur Jóob. asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw Sara Cissé maa ngi laa nuyu bu baax di la seere Sara yow da nga bàyyi wax ji de ñi am doole mel ni Amérique fu ne ñoo war a jóg fu ne Poutine dafa war a jóg Chinese dañu war a jóg Iran dañu war a jóg seen coalition boobu pour nit ñi gën koy soxla gën koy yaakaar dañu war di jëf bañ a yem ci wax ji maa ngi koy ñaawlu loolu yow mën nga ko man mën naa ko waaye amul njëriñ parce que Amérique ak Israël li ñoo def nii fu ne Russie moo ci man dara ay Chinese ak Iran xoolal fu ne compte nañ 400 ak fukki nit ak ñaar 412 ñu ñàkk seen bakkan ci attaque bi juróomi téeméer yu belees ci loo xam ne teguut fenn lu dul jaay doole fu ne Poutine moo war a jóg wane dooleem Iran jóg wane dooleem Chinese jóg wane seen doole wane ne adduna bi dañ fa ku ne dafa am xàq pour dund ci jàmm ak salaam waaye ku ne yaa ngi toog ne feeg laaluñ ma bu ko defee nag ñi amul doole kenn du am ku leen dimbale Poutine fu ne li mooy sotti Ukraine Israël la ko waroon a sotti waaye xam naa ne man li ma foog mooy comme moom lim ne du dëgg moo tax su duggee du ci am ndam comme moom itam mu ngi jaay doole dëkk bu mu dendat man foofu rek laa ko natt waaye fu ne ni dooleem jooju li jaay dool mooy misaay li commencé dem Tel Aviv ne ko bàyyi li ngay def waaye boo newul ci dëgg pour nga mën a xàtte dëgg day jafe. kii nag mooy Abdul Wahab Ousmane moo nga nekkoon fële ca aéroport militaire bu Hamad moom daal dañ ko jàpp ndax moom loxoom daal dafa laale woon ci nguuru Bachar al-Assad moom nag ab pilote avion la woon ci jamonoy Bachar al-Assad moom la nekkoon ab pilote avion. Recep Tayyip Erdogan président bu Turc nee na daal ñi nga xam ne dañ fi indi ay jafe-jafe ngir yaatal seenum réew ngir yaatal seen suuf rek comme nañ ko defee woon ci xarnu yi nga xam ne rek passé woon na siècle yu njëkkee daal nee na day ñooñu nañu xam ni saa yu ni def loolu nañu xam ni daal Turc moo ngi seen kanam ngir jàkkaarloo ak ñoom jamono bi ni dikk daal di yokku seen suuf dinañ fekk kii moom Turc daal taxaw na pour jàkkaarloo ak ñoom mu ni nag daal Turc moom dafay woy rek di jàppale askanu Palestine te tamit daal ñoom daañu def luñ mën ngir rek ñu delluwaat ci accord ya dakkalaat guerre bi. Hezbollah nee na ñoom daal ñoo ngi ñaawlu ak naqarlu bu baax ñaawteef yi nga xam ne rek Israël daf ko tàmbaliwaat di ko def fële ci réewum Palestine rawatina sa Gaza ñoom it daal dañoo xam ne rek mboolem loo xam ni am na fa Amérique ak Israël ñoom ñoo ànd def ko fa te nag ñoom daal dañuy wéy di jàppale askanu Palestine. njabootu ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp fële ca Israël ñoom dañoo xam ne ni dellu gi ñu delluwaat ci guerre bi loolu du ray xarakatul Hamas waaye nag suñuy doom daal moom la ñuy faat ci guerre bi te tax même ji sax tey ji romb na ay journal ñu bari dañoo di rek bind ni am na kenn ci otage yi dafa faatu am keneen ko xam ne dafa blessé waaye nag xibaar boobu yaatuwul noonu ba tey ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp seeni doom ñoom ñooy continuer di wax gouvernement bu kii Israël lan la mën a def loo xam ni def ko woon ci 15 mois yi nga xam ne rek duggoon na ko fële ca Gaza muy depuis le 7 octobre ba bi amee ay accord kon nag daal ñun daal ñoo ngi ñaan daal ñu dakkal guerre bi te def luñ mën rek ngir demaat ci waxtaan yi ñoom. ba tey fële ca réewum Suuriya ministre de intérieur bi moom daal moo ngi xam ne ni ba tey rek ñi nga xam ni ñoom ñoo dëkk ca village yi nga xam ni ñoom ñoo nekk fële ca Lachiqiya ñoo ngi daal wéy di indi seen armes yi ak di am ak déggoo seen diggante ak ñoom daal nee na fan yii daal ñoo ngi jot ay armes yoo xam ne moo ngi bàyyi ko foofu te gaa yi fa nekkoon ñoo ngi am ak déggoo pour ni ñoom bàyyi nañ
xeex bi daal di jëbale seen armes yi. communiqué bi nga xam ne ni moo bàyyi ko ci Yahya Sarré ci benn opération boo xam ni dañ ko doon rek def ci kaw Harry Truman seen bato boobu xawma avion bi. Yahya Sarré ñoom daal lañoo xam ne ni gis nañ daal Amérique ak Grande-Bretagne rek ñoom daal dañ doon waaj a def benn song bu mag ci albahrul ahmar si noonu nag nee na daal ñoom rek ñu gaaw yi daal di jiitu bëgg daal def opération ñoom it laataa ñoom ñuy def seen song boobu ci suñu réew si noonu nag moom daal nee na ñoom sànni nañ missile yu bari ak i drone ñoom waa ansarullah ngir jàpp porte avion boobu ñuy wax Harry Truman muy nag ñoom dañuy firndeel ni rek seeni song yi dana gën a yokk dafay wéy di yokk fii ak sionistes yi ñoo ngi wéy di songu Gaza fii ak arrêté wul ba dindi jafe-jafe yi dindi tëj gi leen tëj fii ak dañu rek ñoom moom dañuy wéy di defar seen opération. nee na nag song yi nga xam ne rek Amérique ak Grande-Bretagne rek ànd nañ ko di song sunu réew loolu du tax benn yoon daal ñu bàyyi ñun jàppale gi ñu doon jàppale Gaza ak mboolem fitna boo xam ni juddoo na si daal te ñu teg ko suñ kaw loolu du tax benn yoon ñun ñu arrière. nee na nag songu bin song mooy Harry Truman boobu daal nee na song googu boobu mooy ñeenteelu yoon bi si 72 waxtu yu ñu génn nii song nañ ko daal ñeenti yoon. si waxtu yu néew yi ñu génn nii rek si ginnaaw Gaza fi mu toll nii daal ñoom ñoo ngi sa 3h32 Israël nag def na fa benn bombardement rek fële ca Mawazi nekk ci sawu Khan Younis ba faat fa 10 personnes. am na it ñeneen ñoo xam ni que dañ fa am ay gaañu si benn hélicoptère rek boo xam ne dafa def ab bomb. réewum Niger ak réewum Burkina Faso génn nañu ci organisation bu francophonie kon ñu ngi ci xabaari bitim réew fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars démb ci la Burkina Faso ak Niger àndandoo daal di génn kalaake porte yu organisation internationale de la francophonie kuréel gi ëmb réew yi làkk français nee ñu itam Mali moo ki nar a topp buñ sukkandikoo ki yor kàddu organisation bi daal nee na ñaar ñooñu moom génn nañ te itam Mali ñoo ci war a topp ñoo ki nar a topp réew yi nag ñoom seen diggante ak France daanaka lépp dara faa doxatul seen diggante ñoom daal fi mu ne daal di ñi ngi bàyyi kon bu baax a baax seen diggante ak France ginnaaw ba ñu dàqee seen soldat ya relation diplomatique moo seen diggante léegi nag francophonie bi itam ñu nekkoon ca mu bokk ci loo xam ne moom du France la nee ñu génn nañ ca Mouhalim Info